Mais ça, c'est un peu comme ça. Je ne sais pas si je suis là. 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 Je ne sais pas si je ko fi gis muy wax ci nit lu ñaaw lamu laq ci ñaaw ko sallallahu alayhi wa sallam nak neena udhkuru mahasina mautakum su ngeen delete lepp lu ngeen ko xamal ci lu rafet wax len ko lepp lu ngeen xam ci lu ñaaw mandu len ci ndax du seen digeunte ak mom digeuntem ak boromam la bindu len ko momu len ko mbindefu yalla la bakari mom la concerner lu bax li mom la concerner kon manul ci mom ti soxna ci waxtu wo jeli iran nga wax ci man lu ñaaw sama cameraman bi wax ci man lu ñaaw ñaari lu ñaaw ngo su ngeen démé sen compte yeen ñaar du ngeen fa fekk yiw dedet la ngeen amone ci lu bax yalla toxal nako yobbu ko ci sama compte kon ñu lay waxal lu bon mo gën ñu lay waxal lu bax ndax man jaamu wuma luma wara sewi ëlëk waye mbaxu yalla man na yërem ñep xam nga dafa bok ci gatché ñu dem ci kanam yalla yalla ni iran duggal aljana waye li mala santone defoko cameraman dugal aljana li mala santone defoko waye nga yeks ci kanam yalla nak yalla ne ira jere jef radiyallahu anhu waradu anhu alquran ira jere jef gis na ne yow gemo aljana ndax jam la comme yow gemo safara ndax jam la comme yow man nga gem ba def sama ndigal kontan na ci yow maniko yalla yewit jere jef suma defé sa ndigal ci sa katan la soma dimbali wolon duma ko def kon nañu gor gol moytu lu ñaaw ci sunuy digënté man mi di wax ak yow kuma gëna ñaawlé amul ñi may sétan ci khalima ko ma leen gëna ñaawlé té gis nga khalima sar la ci alquran nun wal qalam té big dafa graw signal nañ le signature bu ndaw nga retirer ci 100 milliards khalima dafa graw signature bu touti nga jël 100 milliards signal nañ le signature bu ndaw nga am ci immeuble signal nañ le signature bu ndaw nga am ci kër bul tit duma ko tuddu waaw bul tit yow la wax duma ko tuddu motax khalima am solo parce que mono wax ci suturo ti do sutural nit kon da ngay fen khalima dafa am solo de yalla buy wacc sar tuddé ko khalim luma ta bayyi xel nun wal khalam wama yastaruna denga ko kamil ci luñ ko bind khalima téré yi ngeen di jang tubab yeb luñ ko bind téré yi ñuy jang ci diiné luñ ko bind lepp khalima même bo démé ñi né ci atté kay li ñu yor ci bagage kèn xamul nu mu tollu mbind la so démé palais ni mu tollu mbind la amna na kuma neex ku ñoo birino jaata birino jaata li mu xam ci nguuru sengo ci abdou diouf ci mam ablay wad ci macky sall lepp xam nako ci macky la fato mo so deg lu sen jogi ci birino ñepp ko wara roy ti bu don man la suma méré fi siwal ko mi birino jaata ñu tuddé ko xew birino jaata genn titeru ti mo upp doole président de la république fouf dama ni fouf la wax ndax njitu rew bu massa wacc fi mo la téru ti buy dox du aj mbag du pante du titeru ken xamuko ci dara régler yaru
yiw do gis tuboy ju summeku do gis tara lu doye di ci birino mi roy du iran mi jang arab dede roy da ngay sen nit ko correct nga roy ko way serigne bi lay roy ki jang arab lay roy lolou dafa jara roy mas nga xamal birino lol demal site internet di ban president la massa wer te lim xam ak beuri waye dañ ko ko soulalé dañ ko soulalé lepp man sama xel day delu ginnaw ci ñi am solo ci rewmi demal ci sengor du catholique la dama lay laj yow ndax du catholique est ce que nguuram jeexna demal ci site internet nga xol limay bëgg mo wax ci gemmiñam ni nguur kenn du ko ñedd dem len xol ko wala bu ngeen koy tek ngeen genné ko dessel nguur maye ci sengor la commencé intellectuel pur la président sengor intellectuel pur la muy ko nité kuy giro do intellectuel kuy xëccio do intellectuel intellectuel day nité da ngay melni birino melni sengor